subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah walhamdulillah ndeysaan la ilaha illallah maa ngi ñaan tànt bi yëpp bu sa baat gën a jëm kaw yàlla nga gisee ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ñun li ñuy woote mu ngi ci ñun baat bi fu nu nekk dañ ko war a wax ku koy wax doo bang te dara du la dugg seytaane du la dugg kon nag maa ngi ñaan aba wàcce micro bi ñun ñëpp ñu àndandoo subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ndeysaan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah narir subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah ndeysaan subhanallahil azim la ilaha illallah ndeysaan yàlla yow la nu wóolu di la yaakaar suñ la gisulee di la xaar loo dogal ci ñun ñu nangu loo la ilaha illallah ndeysaan yàlla nu wóolu di la yaakaar suñ la gisulee di la xaar loo dogal ci ñun ñu nangu loo la ilaha illallah ndeysaan yàlla bam nekkee di buur ñi yàgg na lool masta woote élection kenn mësu ku d'état amul ku kay aar mbaalu kay yiir mbaa ku kay xettili ci lu mu mën la ilaha illallah jërëjëf gi sama soppe hasbunallah wa ni'mal wakil la ilaha illallah jërëjëf ñale jaajaa waaw waaw ni'mal mawla wa ni'mal nasir la ilaha illallah ndeysaan Cheikh Sidi Lamine Wuld Sidi Lamine Wuld Sidi Lamine Wuld Maguette waliyu kamal moo ñu digal na ni sika si baatu kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah alima la ilaha illallah jërëjëf na Maguette man ndeysaan Cheikh Sidi Lamine Wuld Sidi Lamine Wuld waliyu kamal waliyu kamal loxo ca kaw moom moo digal na ni si baatu kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah disat la ilaha illallah kunta biasa subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah
borom ta kunta borom oh la ilaha illallah nafi alhamdulillah kañi si yàlla nu yàlla may kadam ajana yàlla may ajana la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah yàlla may ajana yàlla may bakay ajana subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah yàlla may ajana subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah kunta borom wax leen kunta borom la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah rasulillah ana ki fi gën a bëgg Seydina Muhammad rasulillah yonen xar ne war wañaan waa Makka bañ na déedéet Mustafa doxloon a garab waa Makka bañ na déedéet Seydina Muhammad ku ko sopp dem aljana ku yaakaar Seydina Muhammad rasulillahi dem aljana tant bi xanaa xamoo fu ñuy takke Seydina Muhammad rasulillahi ku jóg taxaw dem aljana góor ak jigéen mag ak ndaw yéen ñépp jóg leen taxaw ñu màggal Seydina Muhammad rasulillahi jërëjëf jërëjëf Cheikh Sidi Lamine bu bàyyi Sidi Maktar ki ne Senghor bàyyi soxna Mintu Cheikh Sidi Lamine moo ay taalibeem fees a Njaasaan mu naan taalibe yi kaay leen ma jox leen ay ngànnaay taalibe yi yaakaar ne paaka la leen di jox mbaa jaasi mbaa fital mu naan su ngeen demee wax leen subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala ilaha illallah yàlla magana la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah jóg leen magal rasul jóg leen magal rasul jóg leen magal rasul la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah